Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xew-xew bi nga xam ne am na fi fan yi te amoon fële ci Pikine ay gone yoo xamante ni danoo dëkke di tooñ seeni kilifa yi diine seeni sëriñ ñoom it ñu jóg di wane ne tooñ gi ñu leen di tooñ ëpp na loola tax ba ña nga cay jóg di ca wax lu nekk ba di ca jéem a jëm ci wàllu yoon ci ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool ñuy waxaabi yoone yi tey tooñ gu méttee métti di tooñ koo xamante ni mboolem kilifa diine gu nekk fii rek ñi ngi lay tooñ ña nekk bitim réew nag ñoo ci gën a jégg dayo ku ñuy wax Alpha ak Ousmane ak ay jigéen ak ñu bari ñoo xamante ni ay Moussa Camara ak ku ñuy wax Bébé Resta la yaakaar naa tooñ gi ni tooñ gu ko gën a ñaaw ak gu ko gën a jégg day xawma ko loolu nag ñoom xañ na doo ci am dara lu lay naqari goo xamante ni gu kii la ndax ñoom da ngay xam ne fa nu nekk di def lii loola day wane ñàkk fulla gu nekk ci ñoom ak ragal gu nekk ci ñoom ak ñàkk jom gu nekk ci ñoom ak ñàkk a xam seen bopp ndax yow bu fekkee da ngaa génn ci sam réew jóg mag ña fa gën a rëy ñan fa gën a xonk nga leen di doyadiloo kenn sa bopp ngay doyadil dafa am nag lu ca lalu yu bari mooy iñaan ak racisme ndax ñi koy def ñëpp ba wëlbatikoo ba wëlbati seeni mbir nag wax dëgg yàlla doo fii ci dëkk bi amuñu fi woon wenn wàccuwaay wu rëy loola nag mooy gën di metti seen xol ñi nekk fii nag ñoom dañuy gaaruwaale goo xamante ni doo leen méngaleeg lu dul jigéen juy sëy ju ragal maanaam jigéen juy wujje daal nga leen di méngaleeg ñoom boroom xam-xam yi nekk fii wane ne dañuy daxoo te man jàpp naa ne ñii ni wootee ci lislaam ñàkk bëgg lislaam la waaye buñ bëggoon lislaam duñ wootee mënoo di woo nit ki nga jàkkaarloo ci lislaam di ko wax naa ko lii moo baax lii moo rafet lii moo jëm yoonu àjjana ba noppi di ko xas di ko saaga di ko dëkkal sawar te man jàpp naa bu fekkoon xol bu sell dëgg-dëgg moo nekk ci ñoom bu jaree fay sax ngir ñu ñëw ci loola li ñuy woote dañ koy fay yonent bi daan woote daf ci àndoon ak xam-xam bu rafet waaye ànd ci laabir gu jéggi dayoo sàmm ba duggoon ca wala nitu àll ga duggoon ca jàkka ja buñ ko bàyyi woon ak saxaba yi noonu rek kooko du dugg ci diine du defaru waaye ak ikma lan ko woote jàpp ñii nag amuñu beneen bi ci gën a yéeme nag moom te gën ci yéeme mooy lii ñuy wax ñun li tax ñuy wax mooy dëggu amut ci ñoom ragal yàlla amut ci ñoom jub amul ci ñoom man bu fekkoon ne ak jub ndax xam lii ñuy wax ni waxuñu ngir lii ñu nekk ak nangam dañuy wax pour nit ñi bàyyi leen ndax li nekk da du dëgg li nekk ak dëgg amu ci ak njub amu ci ak ragal yàlla amu ci koo xamante ni foo jëm yaa nga ànd ak ku lay garder mënatoo dox ci mbedd mi am sécurité mënatoo toog sa kër mënatoo def dara ñàkk ragal yàlla gi mën naa leen ko détailler par benn bu ñuy wax ci jàkka yi la ñuy xuloo di wax diw sàngam danoo def nangam diw sàngam daa lakk photo diw sàngam danoo tooñ diw sàngam nee na ñoo wax nangam ak nangam waaw minbar boo xamante ni néeg boo xam ne dañ ne néegub suñu borom la yàlla moom néeg bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan taxaw fii ci minbar bi di jàngale ay jikko yu rafet di jàngale gëm yàlla di jàngale tawxiid yow nga toog foofa nag taxaw fa di fa jàngale sa bopp ak di fa àndal sa bopp ndax yonent bi mas naa toog ci minbar di wax naa leen ma def démb leen ma gaañ démb nit ñaa ngi may tëkku nit ñi nee na nangam nit ñi maa wax nangam déedéet yonente bi kay waxi yàlla suñ borom tabaaraka lay taxaw lay wax ak waxi boppam te waxi boppam suñ borom moo ne wamaa yantiqu anil hawa kii du waxe bakkanam yow nga taxaw di détailler sa bopp ban ma waxee nee na ma nangam daje nañ fële
génnewaat nañ fële génnewa nga xam ne ñoom minbar yi nii taxaw sa jàppeetuñ ko minbar waaye liñ ko jàppe podium yi musiciens yi ak politiciens yi di taxaw di wax seeni doléance di wax seeni mbir ñoom léegi minbar yi léegi loolu lañ ko jàppe Omar Sall boo ko gisee mu taxaw ci minbar sa yaram day daw da ngay wax ni kii wax dëgg yàlla kii du nit ku mën a woote ci diine Omar moom lim daan woote mooy garab gi am na fi ba booree laaj ak piti koola ak jinjar loolu day tax doo gaaw a daanu nangam mooy tax sa këfin kii bi gën a rëy nangam mooy tax nangam noonu lay toppoo loolu la ko nit ñi xame ba soxnaam soo su dawoon ñëw Tuubaa fitna ju mel noonu la ko tegoon fitna ju mel noonu ñu jàpp ko fi sang ko suturalaal ko ba delloowaat ko amul dara lu moo taxaw fii bëccëgu dara kàmm ne xalifa yi waxuñu dëgg xalifa yi taabi leen àndal xalifa yi dund nangam léegi yow nan ngay maanaam nekk Omar Diallo mi nga xam ne buy wax da ngay jàpp ne comme piccum rammutu yow mi xam rammutu xiini nee na li indi problème yi mooy dafa am activité yoo xamante nii ak it xamuñu woon fii kilifa wax ba noppi ñu wedd ko léegi nag ak groupe yi ni duggandoo xale yi débat xale sunni yi xale yooyu di leen kii yooyu ñuy saaga yooyu li ñuy yët seeni kilifa ak li nu gis ne seeni mbir mi ngi tàmbali di wàññi daxoo baa ngi kii daxoo bi ba fan la xanaa daxoo bi moom bu tàmbalee dox moom xanaa yàggul ñen ñoo tabax jumaay Masalik 29 milliards tabax ab université boo xam ne 37 milliards waaw boobu daxoo moom xanaa li ngeen di jël xanaa te yéen ba jonni tey taxawal lu jëm ci loolu mënu leen yéen joxe moom bokkul ci seeni mbir te loolu dafa bokk ci diine ji nangoo joxe sa alal bokkut ci nangoo joxe sa deral bokku ci saa bu leen gisee ngeen génn di wax mooy am na xale yu jóg menace àgg ak yéen ci tooñ gi ngeen leen di tooñ ñu àgg ngeen tàmbali minbar bu ngeen xam kuréel bu ngeen xam mënu leen a def benn thème boo xamante ni da ngeen ne bii thème diine la te gaaruwaalu leen ñàmbaasu leen te ñooñu ñun dafa bokk ci ñun danoo xam wax ji bu jógee na mu jógee wax joo xamante ni la nga bàyyi ca wax ji leen gën a xam la nga wax yaakaar naa ko kuy wax ak moom war ngaa wax lu leer Omar nu mu tuddati Mor Kebe taxaw ci minbar bi naa seeni intérêt buy wax sax da ngay yëg kanam gi ni muy sëlsëlee nga yëg ni kii wax dëgg si yàlla am na lu nekk ci kanamam lu dul diine lu dul woo nit ñi ci yàlla am na leneen benn intérêt bu nekk ci kanam koo xamante nii nag dañ lay fay bitim réew ngay xutba wala ngay liggéey wala ngay nàngam kooku wax dëgg si yàlla intérêt boobu faaw nga taxaw ci waaye nag loolu jëru ko woon mënoon ngeen a liggéey koo xamante ni ñun suñuy kilifa day dimbali ñu nekk fii ñu am problème wala ñoo xam ne dañuy yëngu ci diine ji mboolem ku yëngu ci diine ji sunu ñàkk dem na fa ci yéen xanaa yéen ñi nga xam ne ñàkk a nangu geeg ak iñaan gi ak yeb gi xañ ne lool waaye ñun amuñu benn problème pour joxe sunu alal ndax jàpp nañ ne kuy yëngu ci diine ji ñun nga ciy yëngul kooku nag kuy génne fii bay génn di dimbale ay bitim réew yéen lan ngeen participer ci réew mi du participation boo xamante ni dañ ni mayee deret ngeen bokk ci dëkk bi daa am problème am na ñoo xam danoo indoone ngeen ne nañ jël sunu alal dimbali ñooñ amul benn lu ngeen dikk lu dul xaste ak yëjji ak nangam bu nu waxee ngeen ne duñ saaga ñun saaga du nangam ñàkk a saaga xaste moo gën a bon fuuf xaste ku ko def juróom-ñaar fukki yar lan la war a dóor nit koo mën a dël sawara ne diw sàngam sawara la jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na koo xam ne da daan màndi di ñëw ci moom mu koy dóor mu màndi am benn saaba bu ne kii de yal na yàlla alak ko rey ko yonent bi ne kii de ku bëgg yàlla la ak yonentam waaw nan la nit di bëgg yàlla ak yonent bi ba noppi di dem sawara ngeen jàkkaarloog diw sàngam ne kii kat nangam seeni biir wax sax ñàkk dëggu gi ak naafeq gi ak ñàkk worma gi da ciy feeñ ndax boo mënee taxaw naa ñun sunni yu ñun bi nu waxee dama leen ne ñun sunni yu ñun yarewunu noonu duñ defe noonu yow kon kee lan nga ko jàppe mooy biddaa la wala nangam mooy nitu kufur la nit koo xamante ni waxtu wu nekk nga ne ko yow mën ngaa bañ a wax sax tudd tur bu nu waxee nga ne man wenn ku mën a xool ba mën a gis ne tudd naa tur sàngam mais bu fekkee ne da nga nit ñi gàmm nga ne kuy gàmmkat nit nga koo xamante ni nitu biddaa nga nit nga koo xamante ni nitu sawara nga te nuur ci biddaa moo gën a bon nuur ci naan sàngara sax waaye kooku ñiy gàmm ñëpp waxoo leen bu nit dee korité nga korité woo bi sàng nga ne ku wóorut bis booba ku ko woor nga bis bu araam waaye yow koy mënoon nga ne man gis naa lu ma doy moo tax may gàmm duma gàmm
gis naa lu ma doy moo tax ma wari waaye ka wariwut sa yoon waru ca nekk bu dee maandu. Alpha mi taxawut loolu dug tooñ. Alpha taxawut ni julli gii ñuy wax ne Serigne Touba julli na ko ci géej gi moom gëmu ko ndax gisut fuñ ko bind. xam nga ñàkk xam-xam gi ak naa fekk gi mooy lii muy wax. Serigne Touba buñ gisut fuñ ko bind te moom dafa wax ne lépp lu nuy kii ci alxuraan ak sunna ndax alxuraan ak sunna mën na noo indi lenu Serigne Touba julli na ci géej gi wala julliwu ci. lenn kay mën a am mooy ñu ne julli géej gi mën nañ ci julli wala ñu ne loolu nit mënu koo def. waaye naa gisuma ko ndax parce que nangam loolu dug tooñ ku toll ni Sëñ Tuubaa ay millions nit taxaw yaakaar ko aju ci moom ñu ne def na nangam nga ne loolu defu ko taxaw weddi ab cycle bi boo xamante nga weddi leen ne leen loolu amul seen sëriñ dew maa ngi gis ñuy jël jigéen joo xamante ni maam jaara la tudd ñu naa maam jaara moom di wax ne man ndey murit bàyyi murit damaa bàyyi la ma nekkoon dëgg la loolu daa am problème ñaata nit ñoo murtat ci jamono yonent bi ñoo dugg ci diine ji ba ci yàgg ñu génn ci ba jot ni tey ji am na ñoo xam ñu ngi génn ci diine ji ñu ne maam jaara nee na am na gone yu ko wax ne ko sanseel sa tur wi nangam déedéet bul sansé de tur woowu la sa bàyyi wutal boo demoon foo mën a jaar mënoo am tur wu gën wi tur wu gën wi tur mënoo ko am bul ko sansé nekkal ci loolu la doy bul sansé saw tur waaye dafa am symbole yoo xamante ni maanaam symbole yi lislaam yi gën a rëy moom boo ko tuddee fii di nga xam ne Sëñ Tuubaa am nañ boo nee xaadim xanaa xaadim du moom rek moo ko fi tudd waaye boo nee xaadim rek ñëpp xam ne symbole bi moom Sëñ Tuubaa ko moom boo nee jaaratullahi boo ko waxee rek ñu xam ne symbole bi moo ko moom boo nee abdulaxat boo nee fàllu moo ne tur yooyu yëpp ay turi lislaam la de waaye foo ko fi wax rek ñu xam ne kii ci lislaam ji muy dellu mooy dellu ci kër sàngam lay dellu. dégg naa Alpha ne am na koo xam yéen dañuy naxee ak nangam danoo gis ne affaire yaa ngi wàññeeku wala dara ñun lan moo wàññeeku Touba gii rek li fi nekk ci ay nit des murit 7 millions ay murit am na fi waxuma la yi génn na waaye li nekk Touba rek mën na 7 millions nit kii dëkk boo xam ña fa nekk ñëpp boo xëyoon boo ne leen ñoom ñëpp nañ jël seeni bagage ñoom ñëpp ñu jël boo waxoo woote woon laaj leen ñoom ñëpp ñu xëy indil la kooku sëñ bi ban problème na am. xanaa ñun bu mënoon a def ligne rouge baare ne bu kenn duggati fii ku dikkati neen ko yóbbu ci ñoom ñooñu di woy seen bopp waxaabi yoon yi kon xanaa ñu indi leen. beneen bi ci des bis bu nekk nag yii nag xale yi jógoon di manifester danoo jógoon di wane seenu naqar jéemunoo tooñ kenn jéemunoo dóor kenn jéemunoo def daan ñoom nag li leen Mamadou Kama wax ne saa boo leen waxee ngir bëgg leen a caw ab yar ñu ŋàlleeku waaye bu dee ci xam-xam booy wax ñu ne cel waaye saa boo jógee bëgg leen a fitnaal wala nga bëgg leen a dóor ab yar wala nga bëgg leen a def nangam ndax ñoom seenu fit toogatut koo xam julli sax mënatoo koo def wala jaamu yàlla. beneen bi ci desaat ñu ne danoo gis ne daxwa bi ñu ngi jël nit ñaa ngi dem ak nangam nan dem. ku toog ba xool ne doyatu la demal kenn téewu la fii moom porte bi nga jaaroon ba génn beneen porte sorte bi ubbi nañ ko fii yoonu murit porte bi nga dugge woon porte sorte bi mi ngi noonu bu la neexee génnal kenn du la campagne kenn du la téye waaw. mu ne Alpha ne dafa gis koo xamante ni sëñ Modou Kara la nekkoon sëñ Modou Kara bàyyi bin këlkinee moog leen ci def at mu nekk daana joxe 3 millions léegi kii kay lu dal yoon wi rek moo ko teg kii moo baare woon yoon wi 3 millions at mu nekk 3 millions kii moo nay dëgg kii kay yeex naa génn bërki démb bi du sëñ bi demee fële Dakaaru Mbàkke fay lan la joxe siyaare nuyoo sëñ bi ab milliard ñun ay milliards lañ bëgg ku koy joxe kuy joxe ay millions demal na ñëw foofu ngeen di gas ay teen ak ay kii ak nangam teen yi ngeen di gas sax li ëpp fi mu toll teen yi nit ñaa ngi cay tàbbi ñii di faatu ci àll bi gas ab teen nag bàyyi ko noonu teen yoo xam dañ leen ko financé ngeen di gas nit ñi ci àll bi daanaka ñaari fan ñett yoo toog ñu ne la nit tàbbi na ci teen ngeen di puukare woo teen yooyu dañ ko war a interdire sax teen boo xam ne amul benn sécurité donte mayee ndox ak gas ndox teen yooyu waaye teen bi dañ ko war a sécurité jamono laajatul ñuy gas ab teen ak bàyyi ko noonu. lii daal xale yooyu génnoon moom xale ya ñu saaga seeni sëriñ la ñu bokk ci yéen Alpha ñemewut a wax mukk ne Moussa Camara du bokkut ci
moom moo koy digal sax naa ko booy live waxal sëñ Tuubaa neel nangam neel def na lii neel wax na lii neel bind na lii wala nangam Moussa Camara daa xam bébé rasta mi ñoom ñëpp ñoo koy dugal naa ko defal nangam ak nangam. maam jaara mi ci lay dellusiwaat maam jaara yow sa baay mi la wutal aw tur tànnal la tur woo xam boo ko doon tànnal sa bopp ñu la ko doon tànnal mënoo am tànn wu mel ni tànnal la waajur wu baax wu mel nii ñun amuñu problème nga tudd maam jaara ndax mënoo amaat weneen turu ko gën amuñu problème yi tamit nga dem feneen ndax foo mën a dem rek ñun am nañ ñun loolu moom du suñ problème maam jaara ji nag bu la ci kenn génne ndax turu maam jaara yombul boo demee ci ñoom ñooñu ku ko ciy tudd yombul de ay pendaak kumbaak ak nu mu tuddati yooyu rek ñoom lañ fay tudd de yow téyel sa maam jaara ji xam ne ki la ko tànnal moom mënatoo ko fay ci àdduna. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wër sax may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.